djebal suñu ndial officiel ñi nga xamantene ñak nañ seen bakkan ñukoy jox seen ay wajur diko djal Sénégal yépp moment bi ay doomi rew ñaké seen bakkan ci ciobaré ak xaranté ci def lu bon ak xaranté ci suxal ap rew seen njabot di len di joy ña and ak Macky Sall ñom da taccio ko bakku ci ray yi ñu ray sénégalais parce que wax ji lool la bu ay nit dé nga matu taccu moy da nga d'accord ci ñu ray kon ñi ngi djébal suñu ndial officiel famille yoyu di nakarlu ak ñom di len wax né bu mu fa ñow di indi ciéb ak xaliss parce que lool la mën ray la ba nopi ray sa dom ba nopi indil ko ciéb ak sucre ak xaliss famille bu mu ci fekk ci di la yobul ciéb ak sucre nen ko dak ci biti do ray sama dom ba pare dima indil ciéb ak sucre alustane wax nako légui Sénégal dafa nek ci dundu tartar bo xamantene musut am ci histoire Sénégal muy gatché bu reuy Afrique gi yépp Sénégal gatché la fi am fi ni fuñuy rombu dañuy yolos yolos ñu nekkon rew mo xamantene ni tabal ñu ngi liko tag ci kaw nit ñi diko magnifier ci suñu démocratie fo tournañu nan la Sénégal waye légui so des sénégalais mali sax bo fa démé da ngay yolos yolos dugal sa dokk parce que gatché biñu Macky Sall tek ci aduna bi yépp ci délo ginnaw suñu démocratie délo na suñu démocratie ginnaw ba nga xamantene ñi ngi ci réew mo xamantene kenn mëna la kenn mënu tuffé noy kenn mënu tuffé sekkat kenn mënu tuffé wax ndax Macky Sall def na réew mi un état policier moyen yi mu jël def ko ci réprimer manam def ko ci dor japp xokotal titel tek kasso opposant activiste ak kep ko xamne yaangi wax lo xamne andul ak mom su defone genn wall gi rek ci assurer la sécurité des sénégalais kon jamono ji yeb kenn fi wax ay waxum agression ay waxum ray ay nit ay waxum nangam ak sangam moy manam mom programmam ak planningam moy indi kawo ci Sénégal indi jix jaxa jafé jafé ci Sénégal pour mëna imposer sa dictature sa son état policier mom mo la gëna xamné loolu du jall commencé won nañ ko ñaari ay bëss ci ginnaw né ñi ngi dem ci tournoi bu am solo ndax conseil constitutionnel sa buñ ko sento ci wax lu amal solo askan bi mu won ñu nañu askan bi nekkuma fi amay jox ay avantage ay auto ak ay salaire yu ñu yok kokku la fi nekkal muy président bi nek di exercer le pouvoir ci jamono bobu defon nako ci jamono lay wad mu ngi koy defat ci sal mi bokon ci ñun ñi don kaas nan conseil constitutionnel bi baxul décision mi baxul tay même conseil constitutionnel bobu nonu mo nekkat diko appliquer lam nam ci rew mi muy lu graw nga joge ci conseil constitutionnel bi wacc ci ki nga xamantene mo wara organiser election ci bopam koku moy problème bi Antoine Félix Diom c'est lui le principal problème parce que mëno organiser ay jongante ba paré du football way mais finalu Sénégal Égypte mo sala mënul won nek arbitre ba paré football mënul né te Macky Sall ci bopam à l'époque dafa kassone révoquer Ousmane Ngom Abdoulaye Wade woné grandeur sage ko indi kenen pour ñu mën dem ci ay élection yu apaisé mais tay ñi ngi fatali ku ci Ali Nguy Ndiaye def non duma ko def bi yon waxul duma ko def pat la ci def di def lako sop di def lako neex waji nefi di wax lu ko neex di jël décision yu ko neex ñu indi réew mi ci instabilité bo xamné musut am di créer ay mbirum rebel yo même l'Assemblée nationale amuñu accès sur le fichier de la Casamance ñu jël le problème de la Casamance sérieux bi mu sérieux ci ñun wa askanu Sénégal ñu tek ko ci espace public bi sen ay saga kat ci internet bi di wax nan ay rebelle duggu nañu Sénégal japp nañu rebelle bi ay procureur gën di ci wax ay waxu daanu ci saret ci lu dem ci mbirum sécurité intérieure Sénégal ñu am gaz am pétrole am lenen ak lenen nga xamné réew mi almet buy kosu réew mi di tak ñom ñu jël almet bi diko foyé ci buntu gaz bi nga xamne kon ñi liggey taxu len jog tal rew mi mo len taxaju
ñu né li conseil constitutionnel di wadjal décision bimu ci wara jël dafa am solo ne lire le droit élection dafa am règlement ko wara bok ak ko wara to bok la tax nit di bok soko remplir na nga bok la tax nit du bok soko remplirul bul bok waye li ñu gis moy conseil constitutionnel bi jëlul responsabilité dafa pire pire dafa saga le droit. Conseil constitutionnel a insulté le droit, insulté le Sénégalais. Saga, que pourquoi comme ne yow, professeur yoy fa nek, ñoo la jangal ci université, wax la ne le li moy droit. Ñom amara mi fi ci ginaaw ay étudiant lañ. Ñom nenañ xamé tuñu sen ay professeur, ils se disent que du ki wala du ñi ñoo leen doon jox ay cours sen classe. Parce que lepp luñ leen jangalon, salfañé nañ ko tek nañ ci sen tank. Pour plaisiru Macky Sall. Pour banéxu Macky Sall ak njabotam conseil constitutionnel bi gëna décision bo xamné éliminer na ay liste yu bëré ñi ci société civile bi wax nañ ko sank gëm sa bop bu bugan wax nañ ko jammi réew mi bu ñom farel wax nañ ko ñom sëriñ bu mais ñu né li gëna ti ñaaw moy mu né yow équipe nationale bu Sénégal day football yi waye Sadio Mané Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Gann Gueye yeen du ngeen football remplaçant ay ñom ñoy football ñi duñ football waye mom équipe bam ay kangamam yépp danañ bok yow nan ngay fubal ak nit ba paré né ko yow waw say kangam duñ bok man samay kangam kessé ñoy bok lolu waxu chaan la sénégalais ngeen comprendre ko nonu soné waji say remplaçant ñoy bok titulaire duñ fubal moy match ña nek titulaire bokkuñu mais yow say remplaçant ñoy ñu fubal ko ñu né ko nak conseil constitutionnel vraiment yow nak bi nak mo xad kaaba gi décision bi nak mo xad kaaba ga parce que nak foi droit à ce point foi ay article yo xamné ñoko tok deug ko ci suñu mum rew ngeen jël ko foyé ko deugate ko comme ça musut am gatcha la té l'histoire retiendra té bu len yakar né parce que tay Macky Sall mo teul sen ciép keur suba ëlëk kenn du len ko fekké kenn du len ko topé kenn du len ko fatali yoré njabot ci mim rew di jël yeen décision yi ak taxaw yeen taxaway dama défé né faté ëlëk amna motax la ci la coalition yewu askan mi jël décision def marche ñepp naan marche bi wala lé mais en toute responsabilité ñu def yeuf mak organiser ay milliers de sénégalais ñew ci place bi fess del amul kenn ku ko mëna lamlamé heure bi jotagul sax paré nañ ku ne dem nga sa yoon bañ nettoyer fa def fa liñ wara def mais ñoñu buñu woté waté manifestation té yow jam rek tax la juk mais ki defon wan la radiat pour defat mais joko mu def maki laisse les gens manifester alusane waxnako legui jamono abdoulaye wad demna be ben moment on demandait plus les autorisations on n'adressait plus de lettres au préfet dañ dem ba obélisque dafa nekkone place tahrir bu égypte dañ ñew rek dem tok wad jël sécurité tek ko buntu rts ne fi bu len fi rom bu len dem place de l'indépendance ci le loi ousmane ngom bi génn tay di bunkeriser dakar ay nit ñu génn mune yeen bu len rombu fi tek cordon fofu les gens manifester comme ils le voulaient chaque jour lolou moy démocratie mais dama gis nakar bi sénégalais yi di gonfler sen bir xol yi choono yi sénégalais yi di dund jafé yi sénégalais yi dund so len bayiwul ñu exprimer ko ci ni ñu exprimer ko ci né té lolou mom moy deug Macky Sall ci histoire du Sénégal moy président bi ci gëna joggé ci ndol parce que ndol ci la mag nan ngay maggé ci ndol xam luy ndol dugal sénégalais yi ci ndol man dama defé won ku amone ku xam luy ndol di nga fexé ba sa askan duñ dund jafé ndol waye yow ndolal nga askan bi xifal nga askan bi fajo askan bi jangalo askan bi joxo liggéey askan bi mi di matu rek ay li fi amone du fi amat lu raw mo am kérok le 17 biñ ko ayé lu raw li amone marche daw mo am parce que sude marche daw ay milliers de sénégalais ñoo génn nga ray ci 13 bi li genn matul nonu ci dayo bi mais ray nga ci 3 kon proportionnellement lu ko raw mo amat parce que da nga ray 3 ci fukk be nga ray 13 ci junni yo ray rek kil tué de sang froid bal réel qui a commandité cela et jamais on aura de coupable buñ mësa am kuñu japp né ki mo ray xalé yi kenn du ci mësa indi lu leer chaque fois ñu ray ay doomu sénégalais te kenn du ci indi lu leer ñu lay xamal ne la Macky bi yon le
le 29 bi ni opposition bi di yoy wu askan bi wote wat na so len bayiwul ñu def sen manifestation ci jamm comme niko suñu constitution waxe so len bayiwul ñu def li nga xamantene c'est leur droit ñom ñoko mom ndayu chat rew mi moné fep fu sénégalais né nga am lu la nakati mo xam jaadu na jaadul mais da la nakati yow am nga droit nga dem yegal autorité bi né ko damay dem ñaxtu ko liko war moy mu ñew na la fi bu ko dépasser fi nga ma wax heure bi bu jotté demal ndax kat so ayé manifestation la nga ci def ci matériel def ko ci police def ko ci lacrymogène def ko ci ndox mu tang def ko ci titel deuk bi ci mobiliser suñu frère policier yi duñu lek duñu nan soko defé ci encadrer une manifestation du sax tollu un quart bi 10 policiers 10 policiers mën nañu sécuriser une manifestation autorisée 10 alors que une manifestation non autorisée il te faudra 1000 à Dakar 1000 à Guédiouaye 1000 à Pikine 1000 à Jigensor 1000 ailleurs parce que partout dans le Sénégal les gens vont manifester mu nekh la mu nakati la mënu ci dara et dans la diaspora c'est que Macky ñala yoni ñay bañ ñu yegne Sénégal mu ngi yëngatu wa France yeg nañ ko Macky bay bu nakati sa bop atna bi yeg nañ ni Sénégal amna goute baxut tout le monde est au courant France gi ngay bañ mu xamne Sénégal yëngatu na yaangi fokati droit yi ils le savent sen ambassade baangi fi amnañ ay renseignements généraux ils savent tout ce qui se passe ñoo la ko gëna xam te France momé la ngemb mo le gëna xamne askanu Sénégal du nangum fayé ko France bob ak occidentaux yoyun ñoo la gëna xamne askanu Sénégal yewu nañ askanu Afrique de l'Ouest ci en général yewu nañ que yoy dootul amati que ay préfet ñeu fi teug ay chef de canton yi ñu di yabal ñeu fi sous préfecture di ñu jité di ñu foyé di ñu naxna lolu jéna fi té bientôt ils vont te lâcher ils vont te le montrer parce que ñom c'est un intérêt mo leen taxa jox parce que xamnañ ni askanu Sénégal kenn andu ci ak yow su amé ñu and ak yow it mutuñ fukk kon ñu lay wax né bayil sénégalais yi ñu manifester ñun de li ñu woté moy képp ko xamné démocratie mo la taxa jox liberté mo la taxa jox bëgg Sénégal mo la taxa jox yef yi donatul affaireu yewi askan bi dafa dem nek nak legui mbirum Sénégal ci bopam nekutul affaire yewi askan bi affaireu Sénégal la parce que suñu démocratie biñu xex ba mom ko mom Macky Sall musul noy lacrymogène waxon nako fi bamuy indi mer gadom bi 18h30 jotté dafa ne peut dem musul fekke fuñu sané lacrymogène xamul xex xamuko xamul jafé jafé xamul metti xamul rak musul rak lolo waral pour mom rak bi mom day jël duré waye bi yon Macky di nga rak dé Macky di nga rak parce dañ paré rak yow dañu paré pour rak le Sénégal gi yépay rak képp ko xamné démocratie mo la ñongal di nga rak inshallah rabbi le 29 bayil nit ñi ñu dem manifester ci jamm buñ joggé ci le 29 ñu bëgg manifester wat le 27 ak le 30 ak le 40 bayil sénégalais ñu manifester parce que fi ba élection yi di ñëw Macky bay nga am jamm ci mim rew parce que ñun amuñu jamm munu ñak jamm nak nga tok sa palais di am sa jamm yow day yomb munu ne soit tu gères le pays ci ay règlement ak ay droit ak li war soit ñu won la ne la ñun bo ñu joxul bo tege droit sim kaw ñu jël li ñu askan bi li ñu suñu constitution may mais japp ay député te dindi wo sen mouray kiran japp ay maire jël ay nit opposant tek leen bunkeriser leen alissane wax nako legi jamono parrainage non lañu defon ñun ñep keur simon ñu xey wara déparé keur simon mu tek cordon bu keur simon ku genn mu japp la stratégie yoy nga xewal amul problème kon inshallah nañ ci dem ak yow le 29 inshallah bay sénégalais ñu manifester bay way yoy askan ñu dé sé manifestation on appelle tous les sénégalais ñu genn massivement li nga gissone kérok lu ko quadruple ngay giss parce que toute cette force silencieuse ñu néwon pat tok nan mbirum yewi la ak Macky tay ji xamnañ ne nekatul mbirum yewi dong mbirum sénégal la ak suñu démocratie et paré nañ suñu démocratie lam ñu jaralon 2011 lu ko raw lañu jaral tay te dinañ la ko won inshallah rabbi kon loolu la ci bëggono doli di wax ne que ñi nga xamantene ñom lañu woyé société civile bi nga xamantene ñoo fi jitu ñëpp ci Sénégal danaka nek ay leader ci Afrique ñom bindu nañ bataxal bo xamne ñum signé nañ ko xamna ñeneen dinañ ko signé pour dem ci Nations Unies dem fepp fo xamantene droit lañ fay wax pour fatali leen ne Macky Sall mi ci biir Sénégal la Sénégal amone ci démocratie yëpp salfagne nako foye nako yak nako deugete nako xoti nako et que luko neex la nek def c'est un dictateur buy ñew fi ci Afrique de l'Ouest
pour que ñu ñaawlu ko ci aduna bi comme niñ koy ñaawlo fi ci réew mi di artu nak di yeggal suñu famille suñu parents yi suñu kilifa yi di len wax ne ñaari nit bu ñuy xex nga ñew fekk ki yoré fétal fekk kenen ki taxaw bot ay loxom nga ne ko yomi yoré sa yomi bot say loxo baay xex bi det ki yoré fétal kay ngay ay ay len ki yoré fétal bu ngeen ko ayewul gënañu bom ndax ñun kessé du ñun rek ñoy dem ñun ñeppay ñew té nenañ la Sénégal jaral nañu lum la jaralul yow Macky Sénégal jaral nañu lum la jaralul yow jangeen jëf